ba sëk ñew na légui légui fof na wat ci gelaw yaaka romb la ngay taw li nga wara def bul ciow bul xaar mu lay recc bul yeglu bul jébalu def li ngay def né gëcc li nga wara jappa def ci légui la ci téw amu jëlélek bama yewu defal yité ba jité sé xalaat ni mu diké sa bo xeyé na nga jëfé li nga bëgg té bul tidé bul xaar lay def né fo lu la ci fekk moy lolu lu la ci fekk moy lolu baña to If you wanna catch up tomorrow's another day, you never know what it might bring up.